maa ngi gërëm gannaaw ba ma sante yàlla julli ci yonent bu tedd bi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam sant sama wasila Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu sant Cheikh Souleymane Sall mi ma xamal lan mooy baatu laa ilaha illallah sant samay wayjur sant sama borom kër sant sama président de parti je veux nommer son excellence monsieur le président Macky Sall sant samay mbokk yi toog te duñu n'importe qui ci parti bi nii ci dëkk bi maa ngi leen di sant yéen la presse sénégalaise samay partenaire ngeen te nëbb ma ko ragaluma leen ndax awma lu ma waxoon te waxaatuma ko ragaluma leen ndax ragaluma vaar lu ma wax démb bërki démb ba may nekk ci pouvoir moom laa wax tey je défends les institutions de mon pays loolu laa gëm je défends les forces je défends damay défendre les forces de défense et de sécurité muy militaire muy gendarmerie te dama ko gëm tey laa koy gën a def ak police le 24 mars nag 2024 sénégalais yi tànn nañu tànn Bassirou Diomaye Faye ñu am loo xamante ni moom la ñu yaakaaroon ñu am espoir ñoom ñooy wax de nee nañu dañoo bëgg xeex système bi te booboog léegi nag bu ñuy point de presse sax bu Habib Sy toogee gauche Aïda Mbodj toog droite Mimi moo leen di tontul maa ngi laajte ana anti système boobu ba tey avant ñuy yéeg ba bi ñuy yéegee saaga xaste menace wax bu ñaaw du lu ma leen sosal yéen a ngi nii maa ngi nii ñoom ñi ngi nii vaar yaa ngi nii sénégalais nag dañoo wax ni dañoo gaaw a fàtte ndax nag dañoo nekk peuple boo xamante ni dañoo nekk peuple bu xam ce que c'est une démocratie waaye tey dama leen di interpeller gannaaw saaga xaste dérapage ak reniement mooy loo fi fekk ñu jox la ko ci loxo suba soo yeewoo nga ni gannaaw Macky Sall bandangul suba soo yeewoo nga ni li ñu fi fekk suba suñu yeewoo nga wiccax loxo ni mënumaa avancer kon nag c'est aux Sénégalais de juger ñi nga xamante ni ñoo waxoon bu ñu leen joxee réew kat ñaari weer rek la ñu may nit ñi pour mën a joxe ay résultats fan lañ ci toll boobu ba tey j'ai l'impression que lépp loo xamante ni dafa nekk institution sama dëkk de mi ngi ci suuf commencé ci constitution bi ci déclaration de politique générale ba ci président de la république buy def acte d'allégeance au premier ministre ba fii ñu toll ba man Diégui Diop sama situation journaliste yi man de jigéen laa bu ragalul nag góor politique laa bu ñeme fi ma jëm bokk APR nëbbuma ko di identifier woo Benno Bokk Yaakaar te rëccuwuma ko jiital président Macky Sall su ma wàccul duma ko wàcc boobu ba tey nag dégg ngeen jàppal Diégui indil Diégui yéen nag yéen laay waxal 4e pouvoir de mon pays jugez leen par vous-même raar na ci plateau yu ma taxawul fii ku am loo may waxal tegal directrice nationale la lan mooy directrice nationale koo xamante ni amul sax budget de fonctionnement bu àgg 100 millions su ma ko waxee 100 millions nag xeebal ma ko kenn mais damay wax selon les textes nekkuma directrice générale amul benn këyit buy génn muy marché muy engagement te du jaar ci DAGE awma sax accès ci 6 budget ci ministère boobu ndax am naa ci droit ndax ordonnatrice de dépense la responsable de programme la maay responsable programme économique et social et solidaire du Sénégal awma accès ci 6 budget donc lépp lu ma décider lépp lu ma def dafa am buntu ak buntaat yu muy jaar ma assumé ko nag tey jii képp koo xam ne xalaat nga ni boo ma ñooñu xalee rek li nga bëgg moom laay def nax nga sa bopp pensée unique gëmuma ko démb gëmuma ko tey reddition des comptes nag dama koo gëm dama ni ku mësul gérer bu la neexee bees say loxo ni mat blanc comme neige ku mësul gérer bu la neexee nga ni yële bu jug taxaw te teewul nga nekk simple fonctionnaire te pourtant boo joxee sa déclaration de patrimoine
ñu gis ni ki kat millionnaire la ci ñu liggéeyul lu mat fukki at ak juróom waaye man de Diop yëlëbu naa taxaw ni képp kuy organe de contrôle bu ma woo pour reddition des comptes daw ma daayu ma tukkiwu ma xanaa ma am soxla doxaat fa ñëwaat Sénégal gii laa dëkk Sénégal laa bokk jàngi à l'étranger ñibbi si waat bu ma neexoon toog foofu waaye dama ni dama engagé wu pour politique te dama koy assumer. li nga xamante ne nag moo am ba des dégg naa nag lu nekk yéen ñii yéen a ko doon relayer moo tax ma woo leen yéen ñii ngeen am sama version une bonne fois pour toutes. Le 24 juin lañ ma invité RFM pour émission ma dem ba ma demee sa ëllëg c'est le 25 juin tasanteeg sama chauffeur yaayam génn àdduna liggéeyu ma sax ñu woo ma ni ma am nga courrier ma leen indi leen ko parce que suñu ma defee courrier confidentiel mooy c'est urgent. Courrier boobu mu nekk mise en demeure du sax demande d'explication mise en demeure pour ñu xam lan mooy administration balaa ñuy agsi ci mise en demeure fan la war a jaar ba agsi foofu. ñu ni ma da ngay def ay émission te doo tàggoo ñu ni ma da ngay absenté lu bëre te booba gisuñu ko ndax nee na absenté naa ay weer jour boobu la ko gis laaj ma explication le 25 juin le 26 juin ma tontu ndax administration laa bokk waaye ca guddi sax. Le 25 juin boobu lettre boobu ñu ma adressé woon estampillé que confidentiel ca guddi sa mi ngi ci journaliste yi ndax wax nañ ko te pourtant maa ko waroon mën a gën a wane man mi bokk opposition te ñu jox xam ma waaye defuma ko de lettre ba ma cee tontu dama cee tontu la ma war a tontu ndax administration te sama kilifa la nag ñoom ñoo matul wala moo ko nanguwul bokk wala moo gëmeewul ni sama kilifa la waaye man dama ko nangul ni moom sama kilifa la ndax yàllaay def kilifa ma tontu ko nag respecter les règles de l'administration. booleel ko si nag démission ndax nag kenn du ma ni xoolal fii adressé démission bi au président de la république booleel ko si sax lettre de transmission le 27 juin sa ëllëg sa balaa sax ñu may tontu waaw wala déet nangul nañ la ko ou pas le secrétaire général génne ma si groupe de travail bi ñu am ñu tuddee ko CODIR boo xam ne ministre bi mi ngi si waa cabinet bi ñu ngi si kullu kuy directeur te booba ñu may génnee ci groupe bi am na directeur bu fa nekkoon bu présenté woon démission am comme man. Depuis plus d'1 mois di recevoir salaire am nekk université di fa jàngale te mi ngi ci biir le 18 juillet après loolu ñu nommé kenn ku ma remplacé jotuma benn notification dagg nañ sama salaire yàgg na ñu nommé kooku ni poste vacant le 19 juillet sa ëllëg sa laa gis journal Yoor-Yoor bu sëñ Saliou Gueye bokk may xaar mu bone kartam boobu ba tey amagul sañ-sañam man nag am naa carte à perte am naa sañ-sañ bàkkoo mu defal ma rapport pré-rapport la war a doon ndax droit loolu la santaane ku liggéey ba pay yi dañ koy defar rapport ku ne am nga droit bu ñu la falee boo ñëwee nga ni fii laa fekk yëf yi nii laa ko fekkee nee na dama jaay sama budget ba 80% wax ay waxam def ko dugal ko fa ba nit ci daaj sama photo le 23 juillet ma jot appel ku nekk ci biir ministère bi agent bureau courrier ni ma dama am courrier pour yow ba tey waxuma courrier lan la foo nekk ma fekk la fa ma ne mënoo ma fekk fi ma nekk ndax damay doxi sama soxla bu subaa mën nga ñëw nga indil ma courrier bi loolu le 23 la le 24 ma xaar ko gisuma ko le 25 huissier fëgg sama kër indil ma lettre ni ma ministre bi nee na nga ko indil sa PV de passation dans les 48 heures musuma jot lettre te normalement IAF moo may woo ndax def naa ñetti passation l'inspecteur moo may woo ni ma naa ko yónnee sama PV te ñooy jàpp date d'un commun accord loolu amul si huissier moo ñëw directement le 25 juillet sa ëllëg sa même jour ba laa fekk na man pare naa yàgg na ma defal leen sama PV bu ma signé nag xëy na loolu la ñu xaarul woon ma signé ko boole ci caabi yi ñu ma joxoon ak sama caabi bureau ak carte carburant ak carte péage bi jox leen ko jot accusé de réception bu administration bi mi ngi ak man le 2 août je pense que c'est une semaine après non ma jot convocation gendarmerie li may pànk yëpp nag bëri histoire yëpp kenn musuma convoqué police ndax nag juriste la du ma jàll nit du ma saaga du ma wax li ma nit di xeebee ndax dama ne dama tàllal sama baat ci dëkk bii ni dama bëgg am loo xamante ni moom laay wane ci dëkk bii du ma wax luñ may xeebloo
waaye day Alioune Ndione ak administration ñoo ma yóbboo gendarmerie ma dem wuy ji leen nag ndax ragaluma fi ma jëm. Le 5 août ñu déglu ma foofu de 11h à 19h25 secrétaire bi général ñëw si laa dooram di yëg lan lañ ma convoqué muy recel de documents administratifs. recel xam ngeen mooy la man mii ñu ni dama yor ay documents war leen ko jox kon lu ma war a yor laa yor bu fekkee am na waaye recel mooy am koo xamante ni dafa yor ay documents yu mu warul yor ci koo xamante ni xëy na da koo sàcc mbaa mu yoonal ko jaay ko ko jox ko ko falaa ko yëgee et pourtant am na journaliste yu ko bind yéen a ngi nii fan lañ ko yëgee loolu mooy ka def plainte bi te ni confidentiel na moo joxe waat courrier bi waaye ku ne loo xam ngay def ku musul respecté administration ba lépp lu ñu def nga génnee ko ci mbedd bi munoo am bàmmilu biir. le lendemain le 6 août te bi ñu toogee ñu woo ko mu ñëw moom secrétaire général bi représenté ministre bi secrétaire général boobu nag daa defoon mouvement de soutien pour APR waaye cuubu na ci diggante bi toog ak inspecteur bi man maa leen wax ni pare naa pour def passation suba ndax man sama document pare na te looy bañ dafa fekk am looy ragal ñu woo leen ñu ñëw d'accord ak sama avocat ñu ngi toog kon ku wax ni jéegi dañ ko doon waaj a tëj kaso looloo tax jéegi ni day dem def ci passation juum nga wala wax nga loo xamul wala wax nga lu amul major Kandji ngi toog maa ngi toog ñoom ñi ngi toog maa leen wax pare naa pour def ko suba duma waxal lu amul gendarmerie xanaa ndax ni leen 10 heures pare naa maa joxe heure bi sax ni leen indi leen nag feuille parce que administration ngeen wax yéen ba ngeen amulee kayit sax yéen ngi sosal nit waxatuma ba ngeen yoree kayit indi leen ma kayit ni convoqué ngeen ma suba 10 heures c'est le b.a.-ba et sur conseil de mon avocat chose qui a été faite et même l'heure n'a pas été précisée duma leen wan lettre bi parce que man duma wane lettre bu ñu estampillé confidentiel parce que quoi que cela puisse advenir ak ku mu mënti doon ak maa ci bi bu ma mën a diriger ak ku ñàkk xam-xam ku ma mën a diriger ak koo xamante ni tëxat nga ba xamoo fooy teg sa tànk boo ma diriger itam tu représentes l'état de mon pays dama lay jox cër. Le lendemain le 6 ma dem fa ànd ak sama avocat signé dossier passation bi kama doon defal passation sama agent la ba mu toogee ñu ni kan lire ko mu ni duma ko lire te ma wax leen nag congé de maternité la nekk de mi ngi dooram di ñëw mu ni leen dossier bii ngeen di ma signéloo maa ko defar mois d'avril duma ko fenal de ñeme naa ko photo mi gis ngeen ko joxe nañ turam ci journaux yi fu ma woo ma wuy ko du diffamation lay def devant l'IAF dossier bi pare naa ko depuis avril madame la directrice pare na dossier de passation depuis avril au lendemain des élections présidentielles man Diégui Diop pare naa woon ndax kama fal bu mënee wane ginnaaw sakantuma ak man kooku signé ko sans réserve na leer ndax man ñetti passation ya ma def sax damaa signé ak réserve kooku elle a signé sans réserve devant l'IAF ma jël document yi yenu yóbbul gendarmerie ñu entendre ma romb signé dem sama yoon loolu de moo tax ma décidé wax ak yéen leeralal leen ngeen xam ni gannaaw ba ma doonee nit doon jigéen dama choisir def politique te di ko assumer lii may def c'est pas parce que damay xaru déedéet c'est pas parce que damay jaayu jar naa ba pare déedéet c'est pas parce que xaw ma fan lay teg sama tànk non c'est parce que je me suis engagée et je l'assumerai quoi que cela puisse advenir dama bëgg ngeen xam ni yaay laa jur naa ay doom te sama doom moo ëpp ubbi buntu kër gi bi huissier bi ñëwee ci kër gi xulli ay bëtam tiit keroog ba ma Mollah Morgun di saaga ni bu ma amee promotion Mansour Faye moo may tëddee sama doom moo ma ko wan bu am fukki at ak juróom muskalaf la am naa lu may jombal sama bopp am naa borom kër yaakaaruma ko dul Fatiha ak salaatul fatihi ragaluma dara waaye xaruma waaye nag li may assumer damay ñëw toog wax kook sénégalais yi ñu xam ko sénégalais yi am nañu jooy pour man am nañu ñaan pour man am nañu ñëw taxaw foofu mu taw seen kaw pour man
may représenter président Macky Sall di représenter madame Paye di honorable di représenter Tandey Binta Gassama di représenter kullu jigéen bu mës a taxaw ni man damay def politique kon man du ma dellu ginnaaw. Aïssatou Ndiafate di maire parmi les maires les plus jeunes nekk maire foo xamante ne du n'importe qui la remplacer ñooñu noonu bu ma àndee ak ñoom ñuy sama nawle man di Dioba Dioba aw ma droit daw aw ma droit ragal aw ma droit xoxoto looloo tax ma jàkkaarloog yéen du lenn du dara pour ñëpp xam ko kuy wax nag ci nit ngeen yor pouvoir bi ngeen yor muy 4e pouvoir dama leen di ñaan lépp loo xamante ne dégg ngeen ko te leeru leen soo leen ma laajee rek dinaa leen ko leeral lii moo waral ma ñëw toog fii